sëriñ bi doon sëkk tey ak ëllëg kon nag nañ ko fas yéene liggéey qalbi lahu fi itaab al-jismi takraaru li annahu lil hudaa wan nuuri jarraaru qalbi lahu fi itaab al-jismi takraaru li annahu lil hudaa wan nuuri jarraaru. A'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin wa sallallaahu wa sallama wa baaraka alaa sayyidinaa wa mawlaanaa Muhammadin al-makiin wa alaa aalihi wa sahbihi zawi ridwaan wa tamkiin. bokki daara ji bokki M-Media Group Nourou Darayni bokki taalibe yi bokki jullit yi ginnaaw bu nu sante suñu Boroom subhaanahu wa ta'aala julli ci yonentam bu tedd bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama dellu sant Seexul Xadiim di ñaan suñu Boroom subhaanahu wa ta'aala fayal nu ko. kon noo ngi fas yéene dikkaat ci sunu jataay bii di jataayu jigéen ñi di zaadu nisaa'il muslimaati li nasihatil mu'miniina wal mu'minaati doon jataay boo xam ne jataayu fàttalente la waaye jataayu laayante biir la ngir li alquraanu karim wax ne wa zakkir fa inna faati zikra tanfa'ul mu'minin di leen fàttalente ndax fàttali dana jariñ ñi gëm doon jataay boo xam ne jataayu laayante biir la ngir xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax ne addiinu an nasiha diine laayante biir la lillahi wa li kitaabihi wa li rasulihi wa li a'immatil muslimina wa ammatihim diine laayante biir la laayante biir sunu Boroom subhanahu wa ta'ala waaye laay biir alquraanul karim waaye laay biir yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama waaye laay biir kilifay diine yi waaye laay biir mboolem ammatihim laay biir mboolem koo xam ne nangu na laa déglu te nangu topp sag laay biir. kon loolu moo tax ñu indi jataay bi mu nekk ak fàttalente waaye nekk ak laayante biir waaye nag li ci ëpp mooy ñeel sunu bokki soxna yi ngir ñu gën a farluwaat xam dëgg-dëgg la tax suñu Boroom tabaaraka wa ta'aala bindi leen te mooy ñu jaamu ko nekk am ci ñoo xam ne suñu Boroom daf leen di booleel ak ñoo xam ne seeni sang lan muy boroom kër te ñu mën caa amee ngërëmal suñu Boroom tabaaraka wa ta'aala ci jaamal suñu Boroom tabaaraka wa ta'aala waaye topp seen boroom kër ci li ko neex waaye moytu li ko naqari waaye nag boroom kër ba nga xam ne attaqi zil ula loolu moo tax ñuy faral di indi jataay bi di ci fàttalente lenn ci soxna yi ñi nga xam ne dañuy mooy seeni boroom kër mer mi nga xam ne merum suñu Boroom liñ ci mën a jële waaye ñi nga xam ne dañuy topp seeni boroom kër ngërëmal suñu Boroom tabaaraka wa ta'aala liñ ci mën a jële jataay bi paase nag noo ngi taxawoon ci xadis bi nga xam ne Abbas ibn Abdul Muttalib moo ko nettalee yàlla gërëm ko mu wax ne dégg na ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama mu wax ne yërndu naa sawara ma gis ne ña ëpp ca waa sawara ay jigéen lañu lenn warlu ko nag mooy bare gu ni mooy seen boroom kër nekk ku jub ko aw ci siraatal mustaqima bu awee ndeyjoor ñoom ñu aw càmmeñ wala bu awee fenku ñoom ñu aw saw loolu mooy la ëpp ci jigéen ñi nga xam ne ñoo nekk sawara loolu la xadis boobu Abbas ibnu Abdul Muttalib nettali ñu jële ci beneen xadis boo xam ne Abdullahi wala nga ñu beneen xadis boo xam ne Abdullah ibnu Abbas moo ko nettali yal na yàlla gërëm ko wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne talaat fil jannati fa raaytu akthar ahliha alfuqara yërndu naa sawara waaye yërndu naa aljana waaye la ëpp ca waa aljana mooy way ñàkk ñi alfuqara alfaqru saakir wala nga ne alfaqru sabir ñi nga xam ne dañoo nekkoon ñu ñàkk ci àddina waaye seen ñàkk googee ñu muñ ko yemulu ca muñ ga waaye ñu sant suñu Boroom tabaaraka wa ta'aala ñànkiwulu ca benn yoon
loolu mooy alfaqru sabir wala nga ne alfaqru shakir. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dellu wax ne ma yërndu sawara waaye ma gis ne la ëpp ca waa sawara ay jigéen lañu. talaat fi naari fa raaytu akthar ahliha an-nisa. ma yërndu sawara waaye gis naa ne la ëpp ca waa sawara ay jigéen lañu. ñu jëlwaat ci beneen xadis boo xam ne abi hurayrata radiyallahu anhu moo ko nettali wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne yërndu naa sawara waaye gis naa ne la ëpp ca waa sawara ay jigéen lañu. waaye ma yërndu aljana gis ne la ëpp ca waa aljana ay way ñàkk lañu muy alfaqru sabir wal faqru shakir. bi ma yërndoo sawara dama gis ne la ëpp ca waa sawara ay jigéen lañu waaye bi ma yërndoo aljana dama gis ne la ëpp ca waa aljana ay way ñàkk lañu. ñu jële ci beneen xadis boo xam ne Abdullahi ibnu Umar radiyallahu anhuma moo ko nettali wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne yërndu naa aljana ma gis ne ña ëpp ca waa aljana ay woy ñàkk lañu waaye ma dellu yërndu sawara gis ne la ëpp ca waa sawara ay woy woomal lañu ak ay jigéen. Abdullahi ibnu Umar radiyallahu anhuma moo ko nettali wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne dama yërndu ci aljana ma gis ne la ëpp ca waa aljana ay woy ñàkk lañu waaye ma dellu yërndu sawara gis ne la ëpp ca waa sawara ay woy woomal lañu ak i jigéen. al aghniya ñi nga xam ne suñu borom daf leen joxoon alal ci àddina ñu woomal ca waaye nag di ca mooy suñu borom fàtte ca àqi suñu borom la nga xam ne moo ci àqi suñu borom ca alal ja duñ ko ca def la nga xam ne moo ca war seen àqi seen morom duñ ko ca def waaye ñu beew ci seen alal ja te alquran waxoon ne fa amma man taqa wa asara alxayata dunya fa inna aljahimi hiya almahwe waaye wa amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa inna aljannata hiya almahwe alquran moo waxoon loolu. moo tax bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yërndu sawara dafa gis ne lu ëpp ca waa aljana ay woy womal lanu ñoo xam ne seen alal ja dañ ko daan sànk di ko pasare duñ ci def neex suñu borom duñ ci génne àq suñu borom tabaraka wa taala ak ay jigéen. xadis boobu Abdullah ibnu Umar radiyallahu anhu moo ko nettali. waaye Abbas ibnu Abdul Muttalib dellu wax ne dégg na ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu wax ne min alaamati ridallahi taala ala almar'ati an yarda anha zawjuha. Abbas ibnu Abdul Muttalib moo wax ne dégg na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne bokk na ci màndargaam ngërëmal suñu borom tabaaraka wa taala ci jigéen mooy borom këram gërëm ko. loolu moo tax Sëriñ Musaa Ka radiyallahu anhu yàlla gërëm ko moom itam wax ca baabu nisaa'i kuy jigéen wallahi na jéema roy bintu rasulullahi déglul ma wax la xadiisi yónneen ak alquran ak waxi Seex Bamba mi fi gën. fa afdalul a'maali lin nisaa'i fi taa'ati sawji bilamtiraa'i. loolu la njool màkk waxoon doomam ja bam ko joxe Aliyu jàmbaar ja ba muy wax ak sayiduna Aliyu ci waxi mbuurante te sax lool du la gën. ba muy wax ak sayiduna Aliyu ci waxi mbuurante te sax lool du la gën. sayiduna Aliyu faf du mooyu won ko ginnaaw merlu daldi fooyu. soxna sa tuubal ko di ràmba wër ko lu mat juróom-ñaar fukki yoon deful ko. sayiduna Aliyu dellu soomu reexul waxul ba ca fajar mu far yéemu. soxna sa daldi daw xibaar ko baayam njol màkk daldi giñ ci yàlla ak maamam ne ko billaahi donte faatu woon nga duma la jullee man de nit ku bon nga. ne ko billaahi donte faatu woon nga man duma la jullee de nit ku bon nga. dellul te neexalaat ko tuubalaat ko ndaxte mu jéggal la lu ko moy nga al ko. joteetuma ak yow dara bul ma dëngu. sayyiduna Aliyu moo lay rammu. jigéen boroom kërëb moo koy rammu kenn mënu koo rammu lu sàmm keroog la Faatimatu daw tuubal ko fab lu mu amoon jox ko mu faf ko jéggal. mu delsiwaat bég lool xibaar ko baayam mu ne ko lee nga ëmb ngën ji yaaram. booba la am Xasan ak Xuseynu maami sërif yi ku ca bokk doy na.
looloo tax maam soxna faati binta doomi rasulullahi tuub ne kunta salla wa sallama alayhi laahu wal aali wa sahbi wa mawalaahu. kon bokk yi dañuy taxawlu foofu xam naa insha allah taala ba beneen jataay ñu bàyyi xel bu baax a baax ci waxi Sëriñ Musaa Ka juuju nag ñu daaneel ci diggante fatimatu bintu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak sayyidina ali karamallahu wajhahu mu doon wax ju am solo ju jara bàyyi xel insha allah yàlla suñu moo defal ak dégg ak topp ci bar Seexul Xadiim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. lil Mustafa xayri xalqillahi mansilatun law wujjihat nahwa kullul wara xaaru raamal wara nayla fadlin musri'ina lahu wal fadlu inda rasulillahi qarraaru. sëriñ bi doon sëkk tey ëllëg kon nag nañ ko fas yéene liggéey